halaan bikum tey la anniversaire u génnu àdduna ki njëkk a jiite réewum Sénégal Léopold Sédar Senghor. Allah laas yéene kaay moo ñu ko xamal ku xarañ la woon ci wàllu politique. Le Soleil yéene kaay di ñu fàttali Léopold Sédar Senghor moo doon kan. 24 heures yéene kaay ne 2001 ba 2021 ñaar fukki at ginnaaw bu mu génnee àdduna moom Senghor. si du quotidien dikk ak ñun ci jaar-jaar ak ni mu yore woon réew mi. Walf Fadjri yéene kaay ne waaye nag fa mel ni Senghor moom fañ koo fàttee wala boog sénégalais fayu naar bi xoromam delloo wuñ ko njukkal de. yaw seetal musée bi nga xam ne lépp Senghor fa lañ ko doon teg denc ko nit ñi ñëw di ko seet fi mu toll ni musée boobu soppi nañ ko def ko barabu jëndeek jaayee kaay ba tax yéene kaay bi ne fi mu toll ni lan moo des ci Senghor lu ko sénégalais mën a xoole presque dara nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ki jiite tey Sénégal Macky Sall pasaree alalu réew mi yàq xaalis ci xamut bopp xamut genn moo ko dàq ci mboolem ñu mës a nekk président bu Sénégal. yaw seetal Macky Sall moo fi andi li ñuy wax train express fanweeri kilomètre ak juróom rekk lay daw diggante bu gàtt waaye suñ leen waxee milliards yi ci Macky dugal sénégalais fa ngeen téye seen gémmiñ ñi ndax fa ngeen di waaru déglu leen juróom-ñetti téeméeri milliards 800 milliards turbine yéen kaay ne xam nga ne loolu yàq rawut ko ñu ne déete waay fañ koo war a inauguré daloo fan yii daloo bi rek inauguration bi xam nga ñaata lañ ci fas yéene dugal benn milliard ay ndaw yàq te société yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu defar xew organiser ko te dëkk fii Sénégal fañ leen a écarté maanaam tubaab yi lañ ko jox ba tax Cheikh Oumar Sy nekkoon député ne yëf yi daal ngénte tubaab la yàq xaalis képp la le quotidien yéen a kaay na ko gis nga train express boobu ñuy war a inauguré 27 décembre bii kaay ma wax leen ne yëf yi demee képp ku ca bëgg a dugg mu yóbbu la billet yi am na 500 ba 1500 fukki minutes yu nekk train bi ñëw gaare sol yóbbu dikkaat ñaat téeméer ak juróom benn fukki sandarma ñoo yore wàllu kaaraange ga ci jamono ji nga xam ne sénégalais askan waa ngi sonn ci jafe-jafe yu du xaaj du jeex vox populi ne dem leen université yi Sénégal yi donte jàmm del siwaat na ci fitna ji fi amoon Cheikh Oumar Anne rafetlu li ni mel terewut jafe-jafe yi moom ba léegi mi ngi fi daraa ci saafarawut direct news na ko ma yokkal la ci kër ak pétrole gi ñu wax SAR nekk fii Sénégal yorin wu bon tappale mbuxum bu du xaaj du jeex moo fa am moom itamit te Macky Sall mii fa cee war a jóg lijjanti ko laneen lu Macky Sall war a lijjanti mooy Air Sénégal seen roppalaan ya fay tardé ci xanam gu jéggi dayoo Walf Fadjri yéen a kaay ñu ko xamal kër gaa ngi ci ay jafe-jafe de faneen fu ay jafe-jafe am mooy ni ñuy jëlee nit ñi ci fonction publique tappale xanam gu jaarut yoon ba tax lii quotidien ne ñi seen xam-xam màcc ci wàllu koom fa ñoo delloo pataas bu tàng bi Macky Sall moo ko war a ëf mu sedd lu ko mooy bu ko lumpee dana ko gaaw a yabli de ndax fa tàng jir beneen pataas bu tàng jir nekk ci loxo Macky Sall yi mooy mbiru passeport diplomatique yi tappale gi ci am Souleymane Jules Diop ambassadeur bu Sénégal ca UNESCO ci farandooru Macky Sall yi la bokk xam nga lu mu wax nee na bu ñu waxante dëgg man faa xam gàcce saa bu may génnee passeport diplomatique bu Sénégal fii ci tubaab yi faay ruus sax kersa ndax fañ may xoolee bëtu seen passeport diplomatique bii ganaar yi sax ña ngi koy am Sénégal ndax fa ngay joxe xaalis rek ñu tappale jox la ko seetuñ kii war na ko am wala kaa waru ko am libération ne njublang tappale gi ci passeport diplomatique yi diggante présidence la amee ak affaire étrangère mafia bu garaaw la yaw seetal Marietou Ba fa ñoo waxoon ne mooy jabaru naar bi jiite Dubai World te loolu amul 4 millions la joxe ci 24 heures gars yi jox ko passeport diplomatique am na keneen ku joxe woon 3 millions waaye gars yi fañ koo tëgg mboot mujjut am Badara Samb di liggéey affaire étrangère moom wax na dëgg ja toj kaas ya nee na Karambooj joxe na 3 millions ak genn wàll ñu lijjantil ko passeport diplomatique l'observateur moom fay leeral ña bokk ca tappale gi nañ doon laajee xaalis ak nañ doon lijjantee passeport yi ci ab leetar bu Macky Sall joxe ngir ñu war a am passeport diplomatique ñoom ñu fexe ba yokk ca yeneen tur yu ci bokkut gars yi fa ñoo aay de ci tappale ngonk mi jiite yëf yi ni mel nag Limaamulaay Sekk tudd na doomu kilifa gu mag ci réew mi koo xam ne dugal na loxam ci yëf ya kon nag yooxu dana jógee fu ñu ko foogee wudde source ay yéene kaay na ko wala xamoo ci dara gendarmerie nationale sax fi mu toll ni duggoon nañ ci ndax Ousseynou Ba ginnaaw bu ko policiers yi tegee loxo ci mbiru passeport diplomatique yi gars yi fa ñoo ñëw foqarti ko seen loxo yóbbu ko ca section de recherche mu fanaan foofa lan moo tax ñu def loolu jur na coow de enquête yéene kaay mel ni ku naan leen taa ngeen a noppalu gis ngeen tappale njublang trafic ci passeport diplomatique yi fa yàgg Sénégal nguur gu ñëw fi nga ko fi fekk fi nga ko fi bàyyi pexe moo mën a lal gars yi fañ koy lalli boo leen tëjalee bunt bii ñu tëj beneen fenêtre di fa sàccee ci passeport yi business la de nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Ndeye Khady ndaw si Adji Sarr doon liggéeyal ca salon ba ginnaaw bu ko yoon dégloo fa ñoo nangu woon passeport am ba waaye fi mu toll ni delloo nañ ko fu mu neex tukki ci àdduna bi léegi ko yéene kaay ne waaye nag Ousmane Sonko moom ba léegi gars yi joxuñ ko passeport am bi te moom sàkku na tere giñ ko tere mu génn réew mi contrôle judiciaire bi nañ ko teggi jox ko passeport am waaye gars yi fa ñoo bañ ñaari weer a ngi ni bi mu ko bindee ba léegi waaye attekat bi tontuwut Sonko sax faalewu ko ki faale élection locale yi ba tax mu gëstu ci ne mu war a tëddee centre yu ñuy woteeg bureau de vote yaag doxalin baag lépp info yéene kaay moo xëy amal ci gëstu
tàggat yaram Tapha Tine xam na ndam ci kaw Boy Niang 2 ginnaaw bu mu ko toppee di ko dàqee Boy Niang 2 mel ni train express bii daw rek di génn géew ba ndax fa ragal taq sirip taqal ko ak ay kurpañu saf sàpp sunu làmb ne Tapha Tine damm na ñaari baaramu Boy Niang 2 ya Ngagne Diagne ne Tapha Tine moo dirigé combat bi fexe ba am ci ndam Zallo ne Tapha Tine kay démb mayu dara Boy Niang ak Boy Niang waxam ju bëri ji yëpp ci signature contrat yi maa ko dàq ak xeex faa koy def lii faa koy def laa arbitre bi soufflé nga mel ni oto 404 mbaar di daw rek tàppet ak ragal moo ci jël pee ma jël l'observateur fekk fa soxna yi ci Sénégal fañ doon amal doxum ñaxtu ci Sénégal yëpp ngir fitna violence gi ñu leen di teg mu dakk ci nii mbaa ca naa te xale bu jigéen buñ fitnaalati moo xam viol ak lu munti doon bul noppi waxal weeral ka la def loola ka weer boppam nag ndax fa doon fitnaal soxna digg bëccëgu ndara kàmmu du kenn ku may benn waay bu dëkk Nigéria digg bëccëg laa wax la jàpp benn xale bu jigéen jànq ne yooyaay fa koy tëddee siif ko wiyolo ko ci mbedd mi réew mi yéene kaay ne mu ngoog nag Sénégal lu nekk fi xam libération ne ma wax leen benn xale bu jigéen boo xam ne moom fañ ko doon agressé benn waay bu ñu wax Mamour Diallo yërëm ndaw sa ñëw di ko dimbale agresseur a ray ko ay yëf yaa nga amee ca Grand Médine agresseur ba libération na takk dere teg nañ ko loxo ci bés bi mu def li ni mel waa ma ne gis xale bu jigéen bu ñuy néewal doole fitna di ko agressé nga ñëw di ko dimbale ñu fa ray la ca ndaw hay léegi nag agresseur ba ngeen wax ne teg ngeen ko loxo su fekkee moo ko def kay lu ngeen di xaar fa ngeen koo war a rey rek mu jeex amul tëj kaso su ko defee képp ku ko dégg dootoo rayati yàlla moo ñu dàq atte gis ngeen ray nit ñu ray la fekk defuñ ko ray moom cig maa tey du jeex Sénégal